asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar tey nag dañoo doxantu woon si côté àll bi waaw àll bi si lañ ñëwoon tey gis ngeen di jéem a dox daal si wàllu ut xam-xam ba tey ñu ngi si wàllu ut xam-xam gi gis ngeen lii yëpp tey dañ see ñëwoon pour si ay mbir yoo xam ne dañ fay fekk ay kilifa ñu wàññi ay secret surtout secret bi nag dafa jëm si wàllu garab gi ñu tuddee ngi gis am kilifa yu fi nekk. jox ñu si ay tegtal yu am solo lool jàngee ne fi daal ay xam-xam yu yéeme macha allah ni comme li ñuy wax rek nit moom da ngay jéem a dox rek soo bëggee am xam-xam da ngay jéem a dox mu jaral lu ne tey nag ñu si àll bi dox ay kilomètres ñëw fi ni ngeen gis nii am na luñ ci xam mooy li ngeen gis nii maanaam wàllu xànc bi ngeen gis lii dañ ci boolee ay nit lii loolu lañ fi jàngee tey dañ fi boolee ay nit am ay fas yu ñu ciy def. surtout ay nit yoo bëgg a boole seen diggante neex wala tey nga boole ay nit yoo xam ne si wàllu politique wala lu munti doon wala nga saf nit ñi wala ki nga xam ne dafa tëju ndaxte loolu jàng nañ ko fi koo xam ne dafa tëju mënut a am dara wala koo xam ne si ni mi ngi nekk si place gis ne ay mbiram mi ngi commencé di yàqu tuuti en tout cas daal li ñu fi jëlee moom tey moom alhamdulilah bëri na lool waaw jàngee nañ fi daal ay jàngatu am solo ay kilifa yu baax ñu fekk leen fi ñu baaxee ñu fu kon nag alhamdulilah dañuy sant yàlla rek mi ngi nii daal. moo xam nga am feebaru bët feebaru bëñ feebaru yaram dégg nga am tam surtout jigéen ñi nga xam si ni dañoo am problème mu doom wala ñi nga xam si ni tey surtout affaire justice waaw ñi nga xam ne dañuy ragal justice yu ay tëj kaso yu demee noonu dégg nga lii daal lépp la mi ngi nii lépp la racines yi nii maanaam reen yi tam am na luñ ñu si xamal yoo xam nañ ko si ñi ñëwoon présenté leen ko di leen ñaax tam comme ni ñu koy defee rek yéen ñëpp ngeen góorgóorlu di ut xam-xam soriwut dégg nga soriwut te itam lu gàtt la ñu ngi leen di ñaan nag mi ngi nii am na nag luñ si xam am na luñ si jàng képp ku ñuy si soxla rek suñ numéro yaakaar naa xam ngeen ko bu ko defee incha allah ñu seet nuñ si dimbalante alhamdulilah sant nañ bu baax a baax tey moom ñu ngi si àll bi nii macha allah kon nag tey lii laa leen ñëw na naa ko partagé yéen kon xam naa maa ngi yem fi day leen jox di daje ba suba ak jàmm incha allah.